mbokk yi nuyu naa leen bu dee président assemblée nationale dafa jalgati texte yi kenn mënu ci ànd waaye xam ngeen lan moo gën a bon mooy ku amul ay principe wala koo xam ne il a des principes à géométrie variable kii ma fi jiitu di ngeen gis benn interview vidéo mu naan je cite am na fooy toll xeer sax dafay tuuti journaliste bi da ko ne yéen ak ñoom diw ak diw yéen a nekkoon buntu assemblée ak ay xeer mu ne am na fooy toll xeer sax dafay tuuti muy justifier li xew 2011 man ma bokkoon ci j'étais le coordonnateur du M23 de la région de Tambacounda kon kan moo changé mu teg ci ne muy magnifier la révolution française ndaxte am na réew fu muy toll nit tey dee muy magnifier le aux armes citoyens mu koy magnifier naan seen hymne national aux armes citoyens nit da ngay am principe ñun waxuñu woon aux armes citoyens dañoo ne gatsa et on l'assume si c'était à refaire dañ koy defaat si c'était à refaire dañ koy defaat et nous sommes gentils parce que man fii laay toog calmement du ma saaga du ma wax dara ma am pour collègue un député maire d'une commune boo xam ne daf ma agressé à Malicounda la plainte bougéwul ndax cette loi d'amnistie mais je suis calme c'est mon collègue donc lii ñuy wax ci waa Pastef du dëgg bu dee am na dëmm ci yéen la nekk bu dee am na jinne ci yéen la nekk ñu naan on veut casser un cycle mais ci loolu la ñu nekk casser un cycle boo xam ne ku dee yaa perte lañ fiy wax Ousmane Sonko ak Pastef ne duñ ko nangu tey duñ ko nangu ëllëg ku dee pertoo mais man am na loo xam ne buñ ma si xasee man militant Pastef xasuloo ma dag maa jëy dag maa dagg ma ne constitution bu Sénégal article 7 moo ne la personne humaine est sacrée waxul taal pneu est sacré de waxul xeer est sacré de dafa ne la vie humaine est sacrée ñun ñuy jëmmal loolu tey ne kenn mënul amnistier ku rey doomu aadama ku torturer doomu aadama ku def traitement inhumain et dégradant la sagesse populaire sénégalaise naan bakkan dafa fort askanu Sénégal